yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. asalaamaaleykum yéen ñëpp ñi nga xam yéen a ngi ñuy seetaan depuis notre plateforme WhatsApp YouTube et Twitter tey nag ñu ngi amal ñetteelu édition ci ndogu bi nga xam ne monsieur Ousmane Wade daan na ko amal fii ci commune de Colobane boole ko tamit bépp dëkk bi nga xamante ni wër na Colobane tey nag dañuy def quelques interviews ak ay nit yi nga xamante ni mën nañoo wax lan lañ xalaat ci ndogu bi ak tamit seen avis alors da ngeen may ñëw topp rek ma daal di jël yéen nit si ñoom. Bonjour, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. sëñ bi na nga def. yaa ngi si jàmm. alors yow lan nga sa tur. Ba Dieng la. yaa ngi jógee ba fan. maa ngi dëkk Colobane. yaa ngi dëkk Colobane alors yow lan moo nekkoon say tànk ci ndogu bi nga xam ne monsieur Ousmane Wade amal na ko fii ci Colobane. waaw ndogu yi daanaka naa bi mooy 3e édition muy ñetti at si ren mu nekk DG directeur général Ousmane Wade moo fii def ñu ko def nag gis ko commune Colobane yëpp maanaam 25 villages yëpp ñëpp ay teew macha allah man xamul ku ko bëgg ku ko bañ ñëpp la boole surtout si ndogu yi doo xam ne ñëpp la ñuy invité ñëpp ay ñëw macha allah ñu koy def at mi jot nag di si wàcc ay kaamil di si jàng ay xasida di si joxe ay bernde yu bëree bëri macha allah jërëjëf. alors merci ñu daal di jàll si keneen laaj ko moom tamit avem si ndogu yi lan la si xalaat alors asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ci ban tur ngay wuyoo. ban tur. Moussa Kandji Colobane. alors yow lan moo nekkoon tey say tànk fii nii. ci ndogu Ousmane Wade yi lan moo fi nekkoon samay tànk wax dëgg fi yàlla am Ousmane dafa nekk nit koo xam te ne nii dafa social ba nga xam te ne nii day jël lim am ak lim mën ak lim mënul yëpp def ko ci bis bii nii ci ndogu yi maanaam di ci jëmmal bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba di ci jàng xasida di ci wàcc ay kaamil waaw moo nekkoon suñu teewaay tey ci bis bi. alors merci tey nag dañuy ñëw jàll si ñeneen pour wax leen que tamit du seulement ñoom jeunes yi kese ñoo si ñëw mais tamit ñëpp ko bëgg monsieur Ousmane Wade bi nga xamante ne nii daa nekk kenn ko xam ne nitu nit ñi la ñëpp bëgg ko ñëpp sopp ko bonjour asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñooy fi sëñ bi si yan ban tur ngay wuyoo. Birane Ndiaye. alors Papa Birane tey yaa ngi teewlu fii nii si ndogu Ousmane Wade yi alors yow lan moo nekkoon say tànk fii nii. sama tànk ci kii maanaam ñuy teewee si événement bi maanaam teewee si ndogu li nga xam ne at mu nekk Ousmane am na habitude di ko tàmm di ko defal waa Colobane moo nekk sama tànk tey ñëw teew si comme ni fi ñëpp teew si rek moom fi. alors yow lan nga xalaatoon maanaam ndax dañ naan Ousmane da koy def ndax politique moo tax wala da koy def ndax daa bëgg intérêt wala nit ñi voté ko yow lan nga si xalaat. loolu Ousmane fekkoonte ne da koy def pour politique dong kon du ci sonné nii ndax avant Ousmane avant muy nekk avant élection yi da ko doon def ci campagne bi ba campagne bi jeex mu voté ñu gagné ko teewul mu continuer ko def. kon ça veut dire que ne fekkoonte ne élection dong la mu téye tànkam wala mu téye ak activité mais teewul ba mu keroog bañ ko gañee ba pare ba mu dajale ay nit ñi wax mooy man élection boole ma waa Colobane man pour jàppale askanu Colobane moo ma jàpp moo ma boole waa Colobane mais du élection ma boole ma. alors jërëjëf papa si question yi nga xam ne répondre na ko moom tamit joxe na avis si lim xalaat si ndogu yi mooy maanaam nee na moom Ousmane defeewu ko pour politique da ko def ngir yàlla tax ndax social am léegi nag dañuy dem jàll si ñeneen laaj leen ñoom tamit lan lañ xalaat si ndogu yi. asalaamaaleykum. soxna si ban tur ngay wuyoo. tey nag ñu ngi lay fekk fii nii su ndog nga xam ne monsieur Ousmane Wade daal après kii woon organisé tey nag ñu lay laaj lan moo nekk say tànk. xanaa ñu ngi jàppale ko si lu baax lii moom lu baax ba dee la moom at mu jot mu def ko yàlla nañ ko seet na daal yàlla yokk lii moom lu baax la wax dëgg yàlla lii nu Ousmane moom sincère la moom moo tax su wootee wax dëgg yàlla lii moom lu baax la moom. man nga sant bu baax mu yàgg kaa man yàgg kaa def yàgg kaa fekk jàmm rek réew mi moom jàmm rek moo fi am moom jàmm lay woote. jërëjëf ci question yi nga xamante ne nii moom répondre na ko léegi nag dañuy ñëw fii nii si jotaay bii nii bonjour asalaamaaleykum. soxna si yaa ngi wuyoo si bantu. moom nag nekk na benn jàmbaar boo xam ne ñëpp koo xam si politique bi léegi nag dañ lay laaj la lan moo nekkoon say tànk tey. samay tànk ñoo jàppale sama leader DG Ousmane Wade
alors dañ lay laaj tamit ba xam lan nga xalaat si ndogu bi nga xam organiser nañ ko ndax dañ ñëpp ñu bëri dañ naan da koo def ndax politique wala da koo def ndax intérêt lan nga si xalaat. waa ndogu li de defu ko pour politique pour social la koy def ndax ren la 3e édition di ko boole di wàcce alxuraan di jàng ay xasida di dimbali doomu aadama yi di joxe ay xéewal nit ñi di ko yóbbu seen kër yi muy dëkk kër yi ak dëkk waa àll ay ceeb ak ay suukar ak ay diwlin ak ay enveloppe lépp di leen ko jox ren la ci ñetti atam nag yoo xam ne ci yim ko fësal waaye bu ko dalee joxe du tey. alors ñu ngi koy remercier moom mi nga xam mooy suñu maam Amilo Konté répondre na suñu quelques questions yi nga xam ne ni posé woon nañ ko fii di ko laaj tamit lan moo nekkoon ay tànkam si ndogu yi nga xam ne Ousmane Wade doon na ko fi amal léegi nag dañuy jël keneen rek moom tamit lan la si xalaat asalaamaaleykum soxna si. waaw naa de. alors yow soxna si ban tur ngay wuyoo. man day naar laay wuyoo. alors lan moo nekkoon tey say tànk fii nii ci ndogu yi Ousmane Wade nii. waaw jàppale Ousmane Wade ñaanal ko yàlla rek yàlla defal ko cat rek may ko gudd fan Ousmane moom li yàlla def ci moom rek moo gën waaye yàlla baax na tey te lu mu am yéene la ko la yàlla nag mooy maye mooy xañ di ne yàlla moo ko xañ waaye nag fi ne yàlla na nekk njig Ousmane Wade baax na Ousmane Wade am na yar Ousmane Wade teey na Ousmane Wade respecté na lim doon Ousmane Wade maa la xamal ne la Macky Sall lim def rëccul ko sax moom la jël Ousmane Wade teg ko ci wetam barke sëñ Fallou rëccul ko ndax dañ koo yàq Ousmane boot naa ko sama gannaaw bii te li ma lay waxal yàlla rek laa koy seedeel man maag moom ay doomi ndey sama yaay ak yaayam ba ñuy gone lañ doon ànd ba léegi ma judd fekk ko boot naa ko sama gannaaw bi Ousmane moom kon nag lii mu tey am tey yàlla rek moo ko xañ ndam bi ci xëj na yàlla dana ko may lu ëpp lii ndax Ousmane Wade tabax bu rafet sax étage bu rafet sax bu ko gisee réew mi bu sañoon da koy yem ñëw teg ko la baax loolu man xam naa ko ci moom yal na ko yàlla la fal yal na ko yàlla defal li gën ci moom moo ko xam yal na ko yàlla def man Ndeye Naar laa tudd waaw Ndeye Naar laa tudd fii laa juddoo fii laa yaroo xam na ma bu baax yal na ko yàlla defal jàmm teey na yaru na bëgg na boppam Ousmane xamut ku ko bëgg xamut ku ko bañ ñëpp la man parce que sëñ Fallou Mbacké xëj na nag yàlla mooy xañ mooy may moo ko xañ dana ko may xëj na bii sax a gën ci moom yàlla baax. alors moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax bu mu nangoo jël suñu interview ak moom wax na lu ay baax Ousmane wax na li mu nekk si xolam ñu daal di jàll si keneen nag bu ko defee ñu daal di jàll si ñeneen ñi nga xamante ni mën nañoo def suñu question. yaa ngi man maa ngi tudd Naw Sène maa ngi dëkk fii Colobane te jàmbaar Ousmane Wade ji tey nag ñu ñëw fii ci ndogu tey mooy 3e édition bi nga xamante ne moom lay def fii ci Colobane si nii def ay ndogu plus séddale ay suukaru koor ceeb baa nga ne ngeen di gis moom nii lay def ci département bi nekkul maire waaye chaque année nii lay defanteeg ñun ay séddale ay kit def ndogu woo askan wi yéen a ko gisandoo askan waa ngi nii ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom ak ñu ànd ak moom yëpp ñoom ñooy ñëw fii ci Colobane mu defanteeg ñoom nii fii nag mooy suñu siège bi. waaye gis nañ ne tamit boobu ba léegi yow yaa ngi topp si moom xaddiwoo benn yoon ñu lay laaj rek ba xam da nga occupé benn poste ci kii Ousmane Wade bi wala tamit ba xam cofeel rek moo tax nga topp Ousmane Wade boobu ba léegi. non non occupé wu ma ci benn poste parce que moom li ma la ko waxee du maire DG la moom nag moo nekk fonds habitat social ba wax dëgg boo fa demee tam di nga fa fekk waa Colobane yu bëree bëri moom mooy borom financement des femmes moom Ousmane Wade moom mooy borom recrutement des jeunes soo xoolee ñi nga xamante ne ñoo nekk fee mooy waa ICG ñëpp moom moo leen recruter ñun nag amuñ ci poste mais nag du poste tax ñu topp ko vraiment bëgg ak liñ gis si moom muy fulla ak fayda ak yar gi ñu am ci moom ak bëgg dëkk bi mu am te ñun tamit ñu bëgg dëkk bi loolu moo tax ñu topp ko mais du poste taxul ñu topp ko. waaw jërëjëf léegi nag ñu lay laaj ba xam yow ndogu yi fii nan la fi demee ba xam nan ngeen koy defaree ak lan moo am si ndogu yi. waaw ndogu yi moom moo ngi ni ñoo ko gisandoo mburu yaa ngi ni bernda yi macha allah am na ay jus am na reer am na lépp comme niñ ko doon defee daaw defe naa indi woon na fi 15 moutons indi fi 4 bœuf defaral ko askan wi ñëpp bokk lekk ren tamit noonu la demee ñoo ngi nii gis nga ko ñoo ngi nii ci bernda yi ñoo ngi servir bernda yaa ngi nii ci kanam dinañ indi reer yi
ci kanam dinañ séddale ceeb yi mu ngi nii lim comme ni ma leen ko waxee mu jox ko askan wi moom noonu lay defanteeg ñun moom Ousmane nii rek lay defanteeg ñun. jërë ngeen jëf soxna si comme ni nga ko waxee moom tamit si waañ bi la nekk waaye yombul tamit nga nekk si waañ beeg yooyu noonu ak foog nga arrangé ka di dem ak a ñëw ñu koy jaajëfal moom tamit ci temps bi ñu accordé di la wax tamit ba xam am nga dernier mot rek mooy wax. waaw dernier mot bi may wax rek mooy di remercier DG Ousmane Wade di ko sant di ko gërëm di ko remercier di ko wax li mu mën ren yàlla ko mën déwén parce que lii muy def jàmbaar dëgg la koo xamante ne doo maire doo conseil départemental doo dara lu dul yow da nga nekk rek Macky Sall moom moo la fal nga nekk DG di def lii xam nga ne 20 tonnes ceeb du ay fo koo xamante doo maire doo DL chaque année nga joxe 20 tonnes du ay fo kon dañ koy ñaanal yàlla li mu mën ren yal na ko mën déwén dañ koy ñaanal rek lu mu bëgg rek yal na ko yàlla suñu borom defaral moom moo xam nag li mu bëgg yal na ko yàlla suñu borom defaral te mu jik ko nag waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. ok merci asalaamaaleykum encore ñu daal di continuer rek suñu interview laajte ñeneen ñi nga xam ne ay délégué lañ ay représentant ñu daal di interpellé sëñ bi nga xamante ni moo toog nii asalaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. yow moom yaa ngi wuyoo si bantu. Samba Dia Mouré. alors Samba Thiam fan nga jógee nii. maa ngi jógee village bu ñuy wax Mouré. lan moo nekkoon say tànk fii nii. xanaa di am mbégte tey rek di ñëw di fekke si li nga xam ne moom la suñu DG Ousmane Wade organisé muy ndogu yu am solo yi nga xam ne mi ngi ci 3e édition. alors monsieur Samba Thiam yow lan nga xalaat ne que monsieur Ousmane moo tax mu def ko ndaxte ñu bëri dañuy wax naan fii da koo def ndax politique wala da koo def ndax intérêt yow lan nga si xalaat. waaw moom de li mu ñu waxoon démb ak barki démb loolu la ñuy mën a jàpp parce que nee na woon ni politique taxul te effectivement li tax ñu gëm ko première édition def na ko 2e édition mu def ko laaj ñu gagné ko ñu jàpp ne maanaam kon bu doon politique bañ ko gagné mooy wàññi loxoom mais bañ ko gagné également dafa yokk loxoom kon jàpp nañ ne maanaam ni waxoon ne da koy def ngir askanu Colobane da koy def ngir maanaam bokk ci dëkk bi te man dara te lim man yéeniwu ko fenn lu dul ci goxam loolu lañ jàpp ne moo ko def te def ko ngir yàlla. alors ba xam am nga dernier mot booy sànni si ndogu bi nga xam monsieur Ousmane Wade organisé na ko tey fii. waaw sama dernier mot bi may sànni mooy ñaanal ko yàlla guddal fanam yokk wéram te mébét bi mu am ci commune Colobane ak li ko wër yëpp ci département bu Gossas bi yëpp tax laay wax yéen bi mu ci am yàlla dooleel ko kattanal ko ndax su amee doole am kattan am nañ yaakaar ne danañ ci gis suñ bopp bu baax a baax di koy ñaanal yàlla gudd fan mu ànd ak wér di ko ñaanal mboolem ñi fi teew ñëpp di jaay séddalu jëf sallallahu alayhi wasallam. moom tamit di ko gërëm di ko sant ndax jox nañu temps may ñu tamit ñu def interview bi ak moom représentant wu Mbouré la village environnemental yi nga xamante ni ñu ngi fii nii si ginnaaw Colobane. yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.